Musuh juga. Afonye. Afonye.
Tara mundo. Ka taunda busi mara mpla mudi mbala mundo. Busi jama mbala. Ha. Ntuma bijele na jelone. Igo, mala fiala ntuma bijele jelone. Ntuma. Mhm. Ijinga. Ijelone. Ara yansa mali. Eh. Ini jam. Saya ini musuh saya kamu nak kira. Ah, si bulan ada. Igo ijinga. Ijinga mala fiala. Busi bijang mbala ntuma bijele. Ara mbala yansa mali. Boy, fuimos a comer aquí de la. Me quedé a vivir. Me está mudando ahora mañana con lo. Está mudando. Se cambió de dinero. ¿Dónde no volte? ¿Cómo anda Jeff le? Bula boy, munda volte boy, fana kan oken na. Eh. Nimba que le ve fe nina. Ha, no. Eh, ensa maji le fo nyaay. Sai bo mo le nina ensa maji. No mañana con lo. Eh. Eh, está mudando, ni ibalo ni boy. Wa de la. Ma ko jira ha. Wa de la. Ha. Yo. So jira na tona. Na jelo na. Mala jeen field. Ninga ko mbala kenne de ye fe malana say ye malana yem feel bi lema du na ñoonal de ñu ñoola na jelo na ko na jelo na say ka fa ne man jelo okay boy aji sama sama na wala bi wudaro ko na taji boy bi len sura ka ni jelo boy no be sama la ye o bula de be sama la le eh ah okay so tañu ira ji be bu ko deni tuma fa ngara daan okay na ga sama ya mo wala wularo fa yo bu kanan feel de boy kanan feel nya jelo mu ko man te feel la Fake, ah, ini anak kamu. Fake. Oke. Kenapa kita ini sih? Tuh, ini bukan bukan ni kuy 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 level drok ah drokat yi la duñ ko defé ni dañuy noppalé ko way melni kuy nan garab ben suwa ben becc ben ngor ay li dafa ñaaw mom yang ci mbum mi rek parce que ken mu nda xam café touba ngay jéri wa lan parce que li du Lo lekuta. Lo lekuta ni. Lo lekuta ni. Ah.
mama mo xam tigé lu tax mo Dasi am pare. Mama, mo xam ci tam mo. Dama la ci ko ko. Ko la na mo mante bu ka dam. Ñi tu diamu la tu diamu ko complain mo xam mo le du ko ya tu diamu la ante say na bu diamu la mo ko dam. Ma la mu na ñenti. Mo fa ne tal siri da kay raso do. Ay mbay nga sey. Fa na mbay tal bla so do. Kay waji di kay yalla len nat ci ni parce que nan rek bes bu nek kay fatale ku taw nekke deuk ba waw manan ko ma fenge ma fen xola ko na ci mos chopin chopin ci li kayo ale le law ni nga def xale ni ale le law di la ba ba di la ko di la ko dama xol ma fenge bugu na ci mos chopin chopin silip kaya lay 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 law boy boy dekk bu dafa neex way yow fo mo am ay fi dara fi da ken fi ken fi rang chok do gis ken fi ken du touche barada ji 12 be bu ndigal gi do xam sax loy def ñun fakk na dañ ñuy tayle sax ñun dama la tayle de man dama ragal ñu ñuy tayle di ke ci lu ñu genné chani mbam ya la posé nak posé nak ak bok lu wa ke da gis hey nak fa ñu top ci nak nak wi de deug wala joy fa ñu top ci kay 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 ak sin ay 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 pa le wa tak way ay mu na tak way ko tak ay ba nga xam ñewé nos ba paré ñu combo nak bi ñu top deug la tay acha ñu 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 paré ñu sax xol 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 ñu ay peul ñu ñu ay peul man la nak diñ top dama gëjë gis mom yañ warna top mam yi opposé dama gëjë gis nak nak fa di mari xol xol dama gëjë gis nak gëjë lek mew ata gëjë lek mew la di xama ata ya xama la la ko gaay di wax mom gi fi la ko no baye mom gi la ni la koy baye legi ba mama gëjë ci xam na sona kaaw ci ma waxe ñi ne dafa am numéro bu tuu S may ñëwaat ban say tay be poste wallahi legi dafa nam mbam mam gi ga mbam la nam ak fasu man mum gi ñu jox ñoo ñuy baxar rek dara fi mom ngi ñu jox ñuy baxar rek booba ñu ñu naan ñu ataya bi paree gul waaw poste ataya bi paree gul dem sax mom me ali man dama so cham la ilaha illa allah ni lu mom me kan sax way yo kan xam raay wi la xol xol bi toy na de ya ko sang mam pas la ya ko sang tam nga mberkel waaw man nga mberkel ki la xolal li jindi Hold on. Lo bon yow sa ligue bi ya ho la def rañu eh eh boy kay yow la ngi nga ko xam bur say la xam bur del general jaran ni dem ni da may doore de xana wax lo ki ne da may doore dimon dig buntu bon dig dig acha dugal yow ñu fa sax mbam nga baye sa buntu ci buhur baye dugal
lu gare may xol ga bu dimi beku nan wayu kusal bu ko sax kané so paré nga li ngeen ko kané nekku lo sikki man may ngeen di raf te duma la xolat duma ko fi ngeen bon xola xola ñu def paré so do la xola do def taxé ñi dan tak man dem gi lu nice li han ko ta di ni dem may deg ni piou ko fi ci bu dugal gi yeen ñi lan waxew kan la fi deg bata muy belele le bëgg ñoo gitten way yow xam nga rek gaay sa gaay la lenn dal wax na len ko bourse bi lañ ñe kuy ñew la ma kool ku koolul bu mu fi dug han deg ngeen ma ñew wax na len ko na ngeen def ak seen baxana ngeen ne ku de popote goné ngeen tok fi raccu ni ku ne baye ku ne di ataya sama buntu keur geel len fi tek da du ataya gi deg ngeen luma len bëgg xana don la muy laaj don minako don degut fi xam don minako hol don minako don degut fi ci len ni bi licence day xola moma gëna tax sax ma tuxu momu mo gëna tax sax ma yok tuxu fi licence kër gi bu mu fi duggulé kan ko koku nonu mo yok tax ma tuxu fi ñew kër gi bu mu fi duggulé waxna len ko nak bu fi dikké doot len ko bu mu tedd ma len ko sante waaw bu dewe doot len ko bu mu tedd ma len ko sante malé ko sante am problème la jël nañu torop torop bëgg goor man musuma gis lu melni ci am problème lén nak waxna lé ko séne mbaxna ngeen ku deppo poti goné ma ba yow yow wax nga ko fi man lool waxa lénen nga ko wax nga lool waxata lénen yow mom lén xamal na lako bala ngono jot ragal na ni dinañu yobbu pompier ndax sa toubay ji ragal na ni da ngay xam dé la ki li dafa am fric ci bi dafa am fric ci bi dama ragal nga conseil kon lima len nak deg ngeen kama luy koolé né man lu suma fari negu ci man suma deg ci la deg ngeen ma teddu waw mu ne da ngay glacé mo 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 am mbour mu ne da ngay glacé yeen dal ma ngeen so xëdem xëyé da ngeen dékké ngul añ su joté ngeen laaj ma mbour réet gën ngeen laaj ma mbour mbour wa kañ dox ñu ciéré mbum nga xol la nañ la ko laaj kon do la ko laaj kon dal buma xëyé jox fi ciéré mbum amu fi amu ñu ciéré mbum xam joxé ciéré mom du la laaj ciéré mbum lañ xam wa amu ciéré mbum loolu ma jaaxal fi mburo fi am dékké Madaro, jaga samba, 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 damba jaga simbi amna nakar ci kanam yalla man nakar gi ma andal munuma ko wax nakar gi ma am do nga bëgg ñu garal bu ndigel du ko ci bir dugal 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 yow ku ñak bobu nga ñu neena sa mbaxana bi yaangi melni sa mbaxana melni ku doppo poti goné ngay ratatati rek nan ko dina la na tie buntu bi dina lifin buntu bi yo lo sol te yow sa mbaxana bi yow li motax ñu ne poti goné xol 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 sa mbaxana yo li la li motax ñu la poti wa legi bi ak bi ban mo gëna nono pot xol mini onkuli onkul xol xol li nga xamne suma ko kuppo xol li ku dem sa yow sa mbaxana bi poti sambu la yow sa mbaxana bi poti sambu wala fa kamu lo bok ak onkul sam hay way yo loy tok fane na sama ligue yo ban ligue nga bare yeb yakol len ak sal ba nga ne dina mako baye won non la fek nga ne pare de sa ligue yow loy sa ligue kon xey suba yor ma baye ba jox ma jox ma baye jox ma mama jox ma mako def sax man ni jël jakko yo xamne ay suma fur lañ am may wax muy ko nante nan day wax mama fay la ko munela ni la ko tam fa en fa say ni do ko ke fu ma ha wal ligi sax yow lan ngay wax ni damay wax ngamay ton loy lak ci sosé xam nga neeguma sosé motax ngay wax man nak kenn duma ton lol dama la koy wax deglu mo wax la man kenn duma tont bu la lere tamu segal ta nga may ma jall may ma li ma jall illa ni ni ma len sibe xol ko bi melni jor boy bañ ma moy yow mom yaay postin kuy dem bu la lere mi sa jall wi ide mi nekata han fe mo ma ko le sia mo ma la sa na mu fal fa ndo ko le ke ndinga do ko ke nga la be sa nyan han ko be dia ma dia ko mo fo lo sia Ati ide. Mama fo ko siya se. Mun ba tante. Ide ide ide. Mba fo
sama kayak dia nih mama aku untuk dia ablay ngalah fengol pun atau baku lah main yang kakak kan emang kan emang apa yang hari itu dia tanya nih mana hari itu kau kan mana apa yang dia mana kamu nak mendung kau telamu itu kau dah telamu ni aku kau beko ini mana ya aku apa akar aku itu nih untuk lela kendek aku kau beko ini lah kamu malah aja kan aku kau lela Nana te ta do ni to ko ta ha ni ka do ko ba le ka na do ma me mo na ma la pa le ma ma en te ta ra ja pa en te funo fa sis we eh sis o ma te ha ju le te ko na ko ka la ni pre te ta ta na la ba ba la bu ko na ama bo je na ko mo ta do a fin di ni la ko na ta do ko na funo.